sëriñ Adama Gueye mi ngi feeñ jamono ci atum 1844 ci dëkk bu ñuy wax mbaabu nag mi ngi ci suuf si nag di Kajoor ci wetu dëkk bii nag di Kilmaxa moom bi mu feeñee jamono ci atum 1844 ci dëkk boobu di mbaabu moom sëriñ Adama Gueye di doomu soxna Assa Dieng ak kii di sëriñ ma Gueye Fa Thiam amul kenn nag kum bokkal nag soxna Assa Dieng benn doom la ci waajuram wu jigéen wi bi matee dal alxuraanul karim nag waajuram sëriñ ma Gueye Fa Thiam nag moo ko jàngal alxuraanul karim nag ba mu géeju lool nag ci wàllu alxuraanul karim ginnaaw bu mu jàngee alxuraan ci loxoy waajuram di sëriñ ma Gueye Fa Thiam toog na fa itam nag ba tàmbalee jàng nag lii di xam-xam ci diggante boobu nag la Maam Mor Anta Sali Mbàkke nag ñëwoon nag ci suuf soosu nag di Kajoor àndoon nag kam doon wéttali nag di Lat Joor ci la Maam Mor Anta Sali nag sancee nag dëkk bii nag di Mbàkke Kajoor ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali sancee dëkk bu selli bii nag di Mbàkke Kajoor taxawaloon na fa itam nag lii di daaray xam-xam te daaray xam-xam jooju nag kii di sëriñ Adama Gueye nag bàyyi ko woon na nag dëkk bii nag di Mbaabu ñëw nag doon fa jàng nag lii di xam-xam wala nag doon fa sàkku nag lii di xam-xam nag ci daaray Maam Mor Anta Sali Mbàkke jooju ndax kat jamono jooju képp koo xam ne nii jàngewoo ci daaray Maam Mor Anta Sali Mbàkke jortu nga ne daal sa fànnu xam-xam des na way laa daal bu ëllëgee sooy nettali daal daanaka danañ la wax ne daara ji gënoon a mag ci tund wi jàngewoo fa muy daaray Maam Mor Anta Sali Mbàkke loolu itam nag taxoon na kii di sëriñ Adama Gueye nag ñëwoon fa nag doon fa sàkku si nag lii di xam-xam ginnaaw bu sëriñ Adama Gueye ñëwee ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor doon fa sàkku si nag lii di xam-xam gise woon na fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci loxoy waajuram di Maam Mor Anta Sali Mbàkke bu mu xoolee ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci melokaan wu mu am taxoon na nag kii di sëriñ Adama Gueye daa wooye ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sama doomu sëriñ boobu mu daa wooye ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom sëriñ Adama Gueye tax na nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bu masaada yónnee dara wala muy wut ku muy àndal sëriñ Adama Gueye moomu nag dana ko wax ba am bis nag daara jooju nag am bër kenn ku ne nag delluwaat nag ci sa dëkkub cosaan ngir feetu nag feetu googu ñu bari nag neeñ tabaski la am na nag ñu wax ne korite la waaye daal li wér te wér moom ci ñaari feet yooyu benn la ca sëriñ Adama Gueye nag daal del siwaatoon nag ci dëkkub cosaanam boobu nag di Mbaabu ngir feetu nag feetu googu ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali Mbàkke yónnee ko baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Ndar géej ci sëriñ Haas Kamara ci ay téere xam-xam yu mu soxla woon nag sëriñ Haas Kamara nag jox ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag laajte woon na nag ana ki ko daa wooye sama doomu sëriñ ba ñu di ko xamal ne nag sëriñ Adama Gueye mi ngi Mbaabu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag soloon naw dàllam nag ñëw Mbaabu doon wax sëriñ Adama Gueye di ko wax ne Maam Mor Anta Sali Mbàkke sama waajur dafa may yónni nag ci dëkk bi nag di Ndar géej ci sëriñ Haas Kamara ngir nag ay téere xam-xam nag yu ma fay wuti damaa bëgg nag nga gunge ma nag ca yoon wi ginnaaw bu Seexul Xaadim ñëwee nag ci dëkk boobu nag di Mbaabu ci garabu kàdd nag gu nekk ca digg pénc ma ci garab googu nag la taxawoon yónni nit nag ngir mu dem wool ko nag sëriñ Adama Gueye garab googu di garabu kàdd ga sëriñ Adama Gueye taxawoon nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi mu koy wax ne Maam Mor Anta Sali Mbàkke daf ma yónni Ndar garab ga ba nëga ni mi ngi Mbaabu muy kàdd ga ginnaaw bu Seexul Xaadim waxee loolu sëriñ Adama Gueye nag doon na xamal ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne nag damaa bëgg nag nga yendu ci dëkk bii nag di Mbaabu ndax itam nag ñu man laa teral sa yëre yi nga sol itam nag xaw naa am tuuti nag ak gàkk-gàkk damaa bëggoon itam nga summi ko itam ñu wutal la yeneen yëre itam yoo sol taxoon na itam ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul summi yëre yam yoroon itam joxoon ko nag kii di sëriñ Adama Gueye itam fabaat yeneen yëre itam jébbal ko nag kii di sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ginnaaw bu ñu fóotee yëre nag sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon na wax sëriñ Adama Gueye nag mu jël yëre ya barkeeloo ko barkeelu yëre yooyu nag la sëriñ Adama Gueye nag njëkk am nag ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bisub keroog itam nag ba fa sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demee ci dëkk boobu di Mbaabu te sëriñ Adama Gueye bëggoon mu yendu fa sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag mujj fa yendu te jamono jooje ngénte moo amoon ci dëkk boobu di Mbaabu coowaayul dëkk ba xumbaay ba nag taxoon na ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag waxoon sëriñ Adama Gueye mi ngi dem ba baneen yoon waaye nag na waaj aw yoon dafa bëgg mu gunge ko Ndar ginnaaw buñ jàppee seen yoonu Ndar woowu nag bay dem Ndar ci yoon wi ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon na wax sëriñ Adama Gueye di ko xamal ne ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam mi may xamal ne damaa war a wutaat waneen yoon nag wu may taxawee wu bokkut ak wii ñu gën a xam muy jàng ak jàngale waaye loola itam damaa bëgg nag ñu maase ànd ci maag yow nga jàppale ma ca sëriñ Adama Gueye itam laajoon na ko itam loola mooy lan ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam doon na ko junj nag li ñu tudde yoonu murid bi ñuy dem ci yoon wi itam ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon na sëriñ Adama Gueye li ñu tudde ak ñaan sëriñ Adama Gueye itam nag doon na ñaan googa ginnaaw bu ko sëriñ Adama Gueye dee ñaan nag ñaan gi ëppoon na doole nag kii di sëriñ Adama Gueye ba taxoon na nag sëriñ Adama Gueye nag meloon na nag ku tàggoog sagoom ginnaaw buñ jógee Ndar ba mu dellusiwaat Mbaabu daara def nag bu guddi jotee nag muy yuuxu ndax loolu muy gis kat suy jàng nag ñaan googu ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon ba waa dëkk boobu nag di Mbaabu nag waaruwaat nag ci sëriñ Adama Gueye nag yuuxu yi muy yuuxu guddi nag lan moo ko waral ginnaaw buñ ciy commentaire nag la benn waay wax ne fan yee paase de am na ku fi ñëwoon ko tuuti di nuroo kub tukkulóor man nii la wooloo woon sëriñ Adama Gueye ngir ma wool ko ginnaaw bu fi kooka ñëweeg léegi sëriñ Adama Gueye daal day yuuxu rek lañ topp wax ja nag ba xam ne ku baax
ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la ginnaaw buñ ñëwee ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne sëriñ Adama Gueye ba ngeen àndee Ndar ak léegi guddi gu jot daal day yuuxu te loolu itam xamuñu ko woon ci moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag bindoon na ak ndomb ak baat joxoon ko sëriñ Adama Gueye ngir mu koy takk loolu moo waraloon sëriñ Adama Gueye amoon ndomb ak baat am na itam nag ñu wax ne na sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa waxoon ne nañ ko indil sëriñ Adama Gueye ci Mbàkke Kajoor waaye daal lu wér te wér mooy sëriñ Adama Gueye daal am na ab diggante bu mu jaaxaloon ay mbokkam ci la ñenn ñu waxee nag ci la ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon ndomb ak baat gi am na ñu wax ne nag sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul da ko woon Mbàkke Kajoor waaye daal lu wér te wér mooy xissa bi moom lu am la mu wéy nag nekk wala rek ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ab diir bu néew nag lañ ci teg wala lu tollakum atum yàlla lañ ci teg Maam Moor Anta Sali Mbàkke nag génn àdduna ginnaaw bu Maam Moor Anta Sali Mbàkke génnee àdduna ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jot na nag leneen ndigal nag lu koy xamal ne dafa war a soppiw doxaliin te booba itam fekkoon na nag mu junjoon ci sëriñ Adama Gueye tax na nag sëriñ Adama Gueye ñëw nag jaayantee ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nekk nag murit bu njëkk a dëggal mu wéy nag nekk nag ci loxoy ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wéy nag des nag ci dëkkub cosaanam boobu nag di Mbaabu ba ni mu génnee àdduna ci atum 1897 mu nekk nag ku gëm suñ boroom ku nangoo jaamu yàlla ku daa saxoo nag di julli ak di naaf saa su ne moom sëriñ Adama Gueye nekkiti murit saadeex bu dëggal ci ginnaaw ko baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nekkitim boroom xaas googu sëriñ Adama Gueye nekkoon nag tax na itim nag mu amoon bis nag mu demoon Ndar nag doon yalwaan ci ndigal nag lu ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon moom sëriñ Adama Gueye doon sàkku ci moom nag lu tolloog téeméeri dërëmi ngurdu ginnaaw bu sëriñ Adama Gueye fo boo dem nag Ndar géej doon ko fa yalwaan ci kër nag sëriñ As Kamara nag la daloon sëriñ As Kamara nag wàlliwu la itim nag wu nekkoon ci dëkk boobu nag di Ndar géej ab xaadir itim nag la woon ndax ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul soo delloo ci marché yëpp maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru Cheikh Moussa Ka mi ngi xamal ne sëriñ As Kamara moomu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demoon nañ Ndar géej ci sëriñ As Kamara sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon fa sàkku wirdu xaadir ci moom sëriñ As Kamara moom itim sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itim àndoon na fa ak sëriñ Adama Gueye ci yónneen bu Maam Mor Anta Sali Mbàkke yónni woon ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul loolu moo waral itim bi sëriñ Adama Gueye di dem Ndar géej nag di yelwaani téeméeri dërëmi ngurdu yooyu mu dal nag sëriñ As Kamara moomu ginnaaw bu mu nekkee Ndar géej nag di yelwaan téeméeri dërëmi ngurdu yooyu la buur bi nag di Sàmba Lawbe nag amoon nag ay jafe-jafe nag ci nguuram ñëwoon nañ nag doon sàkku nag ci sëriñ As Kamara mu ñaanal nag buur boobu nag di Sàmba Lawbe sëriñ As Kamara nag mi ngi doon xamal ndaw yooyu ñëwoon ci moom doon ko sàkku nag ak ñaan ngir jafe-jafe yi Sàmba Lawbe nekkee nag mu jóge ca mu ngi leen doon xamal ne moom de mënu leen cee ñaanal waaye jort na ne dong bii fi nekk buñ ko diisee li ñu soxla jort na ne moom dana leen ko fajal ndax kat melokaanu sëriñ Adama Gueye nii yéemoon na sëriñ As Kamara ba loolu la tontu woon ndaw yooyu ginnaaw bu ndaw ya laajee sëriñ As Kamara ana sëriñ Adama Gueye sëriñ As Kamara mi ngi leen doon xamal ne sëriñ Adama Gueye jamono ji dafa yelwaani waaye xam naa ne buñ toogee ba boori bëccëg dana ñibbisi ginnaaw bu sëriñ Adama Gueye ñibbisee ndaw yi Sàmba Lawbe yooyu nag waxoon nañ ko li ñu wax sëriñ As Kamara di ko wax ne Sàmba Lawbe de dafa nekk ci ay jafe-jafe waaye nag jafe-jafe yi mu nekk nag ak xat-xat yi lañ soxla ku leen ci ñaanal sëriñ Adama Gueye nag doon na xamal ndaw yooyu di leen wax ne moom de mën na leen caa ñaanal waaye nag ci barkeb sëriñam dong nag ci lay sukkandiku nag ngir ñaanal leen ginnaaw bu ndaw yi demee nag ba wax loolu Sàmba Lawbe yëkkati woon nañ nag téeméeri dërëmi ngurdu yooyu nag joxoon ko sëriñ Adama Gueye sëriñ Adama Gueye nag ginnaaw bu mu ñaanee nag jafe-jafe Sàmba Lawbe yooyu teggeeku woon na ginnaaw bu Sàmba Lawbe nag jugee ci xat-xat yooyu tombeek sëriñ Adama Gueye jóge Ndar dellusiwaat ci Mbàkke Kajoor ba jébbal ku baax ki sëriñ Tuubaa xaalis boobu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag jërul woon xaalis ba da koo falangoon doon wax nag kii di sëriñ Adama Gueye di ko wax ni téeméeri dërëmi ngurdu yu lew laa soxla ndax xaalis bii xaalisu buur la te xaalisu buur bi lewul kii di sëriñ Adama Gueye nag doon na xamal ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne man de njaboot gi ma bokk njaboot lañ goo xam ne nii seen am bariwul loolu lii di téeméeri dërëmi ngurdu yi nga may wutloo su ma ko yaakaaree ci yalwaan mi danaa ko yeex a am loolu moo taxoon itam bi ma ko Sàmba Lawbe joxe ma foboon ko yit la ko ca jataay ba nag la sëriñ Adama Gueye doon xamal ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne am naa rakku doomu baay bu ñuy wax sëriñ ma Baabu Gueye mën naa am nag su ma ca demee diis ko yitte yii dana mën a saafaru ginnaaw bu mu ñëwaatee nag ci dëkk bii nag di Mbaabu fekk fa nag soxna Mati Koddu Njaay soxna Mati Koddu Njaay nag moom meññi kii di sëriñ Cheikh ma Baabu Gueye soxna Mati Koddu Njaay nag faboon na ak juróom nag ñu jaay ko ñu jébbaloon ko sëriñ Adama Gueye ngir mu yit ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Sàmba Lawbe itam ginnaaw bu mu jógee ca xat-xat yooyu nag ñëw na nag ba gisee ak sëriñ Adama Gueye doon ko wax ne nag bi ma nekkee ci jafe-jafe yi dégg naa yow yaa ma doon ñaanal ginnaaw buñ la joxee téeméeri dërëmi ngurdu yooya nag bégguma béggoon ci ñaanal goog nga ma doon ñaanal itim moo taxoon nag ma faboon fas wii ak sama ñaari rakk yi nag ngir bëgg la koo jébbal ngir nga dëkkoog ñoom ginnaaw bu sëriñ Adama Gueye waxee Sàmba Lawbe di ko xamal ne na ko may nag mu laaj ke mu yaakaar di sëriñ Tuubaa Xaadim
Xaadim Rasul ginnaaw ba mu ko waxee ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nag defoon na ab ndénkaane ci sëriñ Adama Gueye ci laaj googu mu ko laaj nag ci loolu ko Samba Lawbe bëgg a defar ma ngi koy wax ne nag ca tàmbali ndénkaane ba ginnaaw nag ak cant nag ñeel na nag képp koo xam ne nii daa xamul nag te bëgg a laaj ca ginnaaw bu mu jullee ci ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam ma ngay wax nag ci biir ndénkaane ba yow sëriñ Adama Gueye murit saadeex bi bu fekkee ne nag namm nga nag leeruk suñu boroom na nga sax nag di jaamu nag suñu boroom waaye nag bul nekk nag kuy jaamu nag jigéen ñi na nga nekk itam nag kuy wéeru nag ci suñu boroom tey sàkku nag saa su ne ngërëmam te ngay sax nag di jixaat di sellal nag sa bakkan ci diirum nag li ngay dund bul nekk itam nag di geesu nag lu nekkul nag sa boroom lépp loo xam ne ni nag dafa fas yéenee dox nag sa digganteeg sa boroom itam nag na nga moytu loolu te sori ko na nga wéeru nag ci sa boroom booy jéng itam nag na nga jéng itam nag jëm ci sa boroom ragal yàlla itam nag dee ko def nag foo tollu te itam nag bu la dara tiital saa boo jaaxle itam na nga wëkkiirlu rek ci suñu boroom ndénkaane boobu nag la ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag defoon nag ci sëriñ Adama Gueye ginnaaw nag bu ko Samba Lawbe fas yéene woon a jébbal nag ñaari rakkam nag ak yeneeni àddiya nag ci béggum béggoon nag ci jafe-jafe yum nekkoon nag te kii di sëriñ Adama Gueye ñaanaloon ko ci ndénkaane bii nag la sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul defoon ci moom ñu teewlu ko amdan liman xat awjaba suala anil lasina kaarihu darara musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sawil huda عسى ويا آدم يا مريد إن كنت نور ربنا تريد فدم على عبادة الرحمن ولا تكن من عابد النسوان كن متأنسا بربك العجيب والتمسا رضوانه تكن تجيب فدم على الإخلاص والمجاهدة بنفس دهرا فتنال فائدة ولا تكن ملتفتا إلا لما يسبك قلبك على رب السماء وكل ما يهول بين ربك وبينه فاترك تفوق خيرك ولس بربك ومن إليه وتقه وتكلا عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم loolu mooy ndénkaane bi Serigne Touba Xaadim Rasoul defoon ci Serigne Adama Gueye mu wéy nag des nag ci loxoy ku baax ki Serigne Touba Xaadim Rasoul moom Serigne Adama Gueye yoonu murit itam nag wéy nag di màgg ba tax na itam ñu baree bari ci yoonu murit ginnaaw yàlla nag Serigne Adama Gueye moom moo leen indi nag ci yoon wi ñu mën cee ràññee rakkam Serigne Mababou Gueye mën cee ràññee itam jàmbaari ku baax kii di Serigne Touba Xaadim Rasoul di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ak ñeneen ci yoon wi ndax doxaliinu Serigne Adama Gueye murit kaamil la woon melokaanu murit googu mu amoon ak doxiinu murit googu mu daa dox sax tax na bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina njëkkee gis dafa topp ci moom jaayanteeg moom di ko wax ne yow mii na fa nga jóge ka may wër fa la nekk ba tax na sax loolu moo waral kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ci noonu la def ba gisanteeg ku baax ki Serigne Touba Xaadim Rasoul ci Cheikh Adama Gueye la jaare melokaanu Serigne Adama Gueye googu mu meloon tax na itam doomu ku baax kii di Serigne Touba Xaadim Rasoul di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke mas na wax nag njabootu Serigne Adama Gueye di leen wax ne Serigne Touba Xaadim Rasoul de bu fekkoon nag dex la Serigne Adama Gueye daa naan ba màndi kon nag képp ku naanaat desu Serigne Adama Gueye nga naan Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ibnu Serigne Touba Xaadim Rasoul mas na wax Serigne Moustapha Gueye yërwaay muy doomu Cheikh Mababou Gueye di ko xamal ne diggante Serigne Adama Gueye ak ku baax ki Serigne Touba Xaadim Rasoul bu fekkoon ne ndab la Serigne Touba Xaadim Rasoul kudd gëm njëkk a tibb Serigne Adama Gueye nag la ko wi tax te kudd gu njëkk de ku ne xam na ne day tàng te day sakkan Serigne Abdou Khadir Mbacke ibnu ku baax ki Serigne Touba Xaadim Rasoul saa bu masaa ñëw Mbacke Kajoor balaa def dara dana jàll ci barabub Serigne Adama Gueye ziyaare ko ñaanal ko daana wax ne Serigne Adama Gueye de mi ngi nii mi ngoo ko lépp lu fi waaye ñaan dem mu faju lépp lu ko waaye diisitim mu fajal la ko xamoon ni yittey Serigne Adama Gueye ci yoon wi Serigne Moustapha Gueye Yarwaay nekkoon doomu Serigne Cheikh Mababou Gueye Serigne Moustapha Gueye Yarwaay itam bokk na itam ci ñi nga xam ne ni ci loxoy ku baax ki Serigne Touba Xaadim Rasoul la ñu yaroo wax na ne Serigne Touba Xaadim Rasoul mas nay waxtaan ak moom di ko wax ne sa baay ba Serigne Adama Gueye la yàlla war a def rek la def ci moom yàlla daal su nammee mbir wala mu war a def dara ña ko war a def dong nag lay boole nag ngir ñu def ko daat koy jàngal nag ab aaya ñu teewlu aaya bi Serigne Touba Xaadim Rasoul jàngaloon Serigne Moustapha Gueye Yarwaay ci keroog bi mu koy wax ne sa waajur wa Serigne Adama Gueye li yàlla war a def rek la defoon ci moom inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamina surriyatan ba'duha min ba'din wallahu samiun alim ginnaaw aaya boobu ngeen dégg kii di Serigne Moustapha Gueye Yarwaay itam daana ci teg ne Serigne Touba Xaadim Rasoul itam daana jàngaat itam beneen aaya ñu teewlu ko saraha lakum min diini maa wasee bihi nuuhan wallazina awhayna ilayka wa ma wasayna bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tatafarraqu fihi kabura alal musrikina aaya yii nag ñu leen indil li tax nag ñu dégtal leen ko Serigne
Moustapha Gueye Yarwaay su masaa nag di nettali li ko sëriñ Touba Xaadim Rasul waxoon nag ci waajuram woowu di sëriñ Adama Gueye nii la ko daan nettalee na sëriñ Touba Xaadim Rasul itam keroog ñaari aaya yii nag la indi di ko wax ne li war a am rek moom moo am loolu itam moom moo tax itam ñu indil leen ko nii ko sëriñ Moustapha Gueye Yarwaay daa nettalee ginnaaw bu sëriñ Touba Xaadim Rasul jógee ci dëkk bi nag di Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal sanc si Daaru Salaam ak lii di Touba lépp itam sëriñ Adama Gueye àndoon naag moom waaye nag fekkoon na nag sëriñ Adama Gueye nag jot ngërëm nag ba delluwaatoon nag ci dëkkub cosaanam nag di Mbaabu ci diirum nag li sëriñ Touba Xaadim Rasul nag nekk ci dëkk bu sell bi nag di Touba saa bu ko sëriñ Adama Gueye nammee nag dana ko seet si ziyaare ko loolu moo waral bi sëriñ Touba Xaadim Rasul di dem ci géej gi ci atum 1895 sëriñ Adama Gueye mu ngi ci dëkkub cosaanam bii nag di Mbaabu foofu itam nag la nekk ba ni mu génnee àdduna ci atum 1897 laataa muy génn àdduna ci atum 1897 ab feebar nag moo ko tëraloon ci dëkk boobu nag di Mbaabu ci la dajale woon nag mbooleem njabootam gi di leen xamal ne maa ngi dem waaye fu ngeen ma dégg rek ni ngeen ma fa fekk si ginnaaw bu mu jógee Mbaabu nag la ñëw nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu fa amee nag lu tolloog ñaari fan ci la génn nag lii di àdduna ñu jébbal ko boroomam ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu génnee àdduna moom sëriñ Adama Gueye rakkam ja sëriñ Cheikh Mababou Gueye moo bindoonum lettre ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul di ko xamal ne sa taalibe bu njëkk ba ka la gëmoon te fonk la te yemalewula woon ak dara génn na àdduna di Cheikh Adama Gueye ci sa dëkk ba mu jaayante woon ak yow itam di Mbàkke Kajoor mujj nañ ko denc itam ci Mbàkke Kajoor kaamilub alxuraan nag la Cheikh Mababou Gueye boole woon ak lettre boobu mu doon yëgale sëriñ Touba Xaadim Rasul di ko xamal ne sëriñ Adama Gueye génn na àdduna kaamilu alxuraan boobu nag sëriñ Cheikh Mababou Gueye bindu ko woon waaye kuñ doon wax sëriñ Ibrahima Silla moo ko bindoon jaayoon ko sëriñ Cheikh Mababou Gueye ginnaaw bu sëriñ Touba Xaadim Rasul jotee lettre ba ak kaamilu alxuraan boobu koy yëgal ne jàmbaaram ja Cheikh Adama Gueye génn na àdduna sëriñ Touba Xaadim Rasul dafa yónnee waat kaamilu alxuraan ba Sénégal boole kookub lettre jox ko maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru di ko xamal ne lettre boobu ma la yónnee ak kaamil boobu jébbal ko sëriñ Ndaam Abdourahman Lo saa bu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke sama moom matee dal alxuraanul karim nañ ko ci dalal alxuraanul karim kaamil boobu ci la Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag njëkk a dale alxuraanul karim ci ndigalul ko baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo kaamil boobu sëriñ Cheikh Mababou Gueye jébbaloon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul di ko wax ne sëriñ Adama Gueye ma njëkk a jaayanteeg yow génn na àdduna kaamil boobu itam mi ngi ci njabootu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke mag moom lañ ko def kon jamono ji mu ngi ci loxoy Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sëriñ Adama Gueye nag ginnaaw bu mu génnee àdduna ci atum 1897 nag ba woon na fi nag ak njaboot ñu mënoon caa ràññee nag ku ñu wax sëriñ Magueye Jama ibnu sëriñ Adama Gueye moom sax moo njëkk a nekk ab xalifaam am na itam ku ñu doon wax sëriñ Moussa Gueye Jama ibnu sëriñ Adama Gueye sëriñ Moussa Gueye Jama mii ci ñi nga xam ne nii sëriñ Touba Xaadim Rasul moo leen yaraloon boppam ci njaareem ci la bokkoon ba tax na daan nañ ko wax sëriñ Moussa Gueye Gaal doomu sëriñ Adama Gueye la ak ku ñu doon wax sëriñ Ibrahima Gueye ibnu sëriñ Adama Gueye ak ku ñu doon wax sëriñ Faaruma Gueye doomu sëriñ Adama Gueye la ak ku ñu doon wax sëriñ Halune Gueye moom itam doomu sëriñ Adama Gueye la woon ak ku ñu doon wax sëriñ Ousmane Gueye moom itam doomu sëriñ Adama Gueye la woon ak seen ñetti jigéen ya nag di soxna Assu Gueye bintu sëriñ Adama Gueye soxna Busa Gueye bintu sëriñ Adama Gueye ak soxna Yaasin Gueye bintu sëriñ Adama Gueye njaboot gi nag la fi sëriñ Adama Gueye bàyyi bi ñuy dëddu waaye njaboot gi gépp itam kenn rek moo ko ci wuutu muy sëriñ Modou Gueye Jama ñi ci des itam ci xilaaf ak sëriñ Modou Gueye Jama lañ génnee àdduna loolu moo waral bi fi sëriñ Modou Gueye Jama jógee sëtti sëriñ Adama Gueye tàmbalee wuutu seen maam ja sëriñ Adama Gueye nag ku amoon relation la ak mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ñu man cee ràññee maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bi mu génnee àdduna maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo ko taxawu ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor moog waajuram wa sëriñ Mbàkke Kajoor ba tey sëriñ Adama Gueye itam ko amoon ak jaxasoo la ak kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall tudde woon na ko ab taawam muy soxna Adama Gueye Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mas na seeti itam ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul mu di ko xamal ne Cheikh Ibra dama bëgg sag njaboot jaxasoog njabootu Adama Gueye loolu itam nag taxoon nag kii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina comme gisatul woon nag sëriñ Adama Gueye mu faboon taawu sëriñ Adama Gueye bii di sëriñ Magueye Jama jébbal ko doomam ju ñuy wax soxna Ummi Xayri Fall soxna Ummi Xayri Fall mi laataa muy amuk njaboot ak kii di sëriñ Modou Gueye Jama dafa génn àdduna maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina fabaatoon baneen doomam bu ñu doon wax soxna Ummi Kalsoom Fall jébbalaat ko sëriñ Modou Gueye Jama ngir nag di sàmm ndigalul ko baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul mi ko doon wax ni dama bëgg sax njaboot jaxasoog njabootuk sëriñ Adama Gueye soxna Ummi Kalsoom Fall mii nag am na ak njaboot ak kii di sëriñ Modou Gueye Jama ñu mën caa ràññee ku ñuy wax soxna Rama Gueye bintu soxna Ummi Kalsoom Fall bintu sëriñ Modou Gueye Jama soxna Faati Gueye bintu soxna Ummi Kalsoom Fall bintu sëriñ Modou Gueye Jama sëriñ Baara Gueye ibnu soxna Ummi Kalsoom Fall ibnu sëriñ Modou Gueye Jama ak ku ñuy wax sëriñ El Hadji Gueye ibnu sëriñ Modou Gueye Jama ibnu soxna Ummi Kalsoom Fall soxna Ummi Kalsoom
Kalsoom Fall bu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina ñeenti bant yi nag la am ak sëriñ Modou Gueye Jama mi nekkoon taawub sëriñ Adama Gueye maam Saliou Fall bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ko amoon ak relation la ak kii di sëriñ Adama Gueye ba tax na maam Saliou Fall tudde woon na doom nag kii di sëriñ Adama Gueye sëriñ Adama Gueye Fall mi ngi fi woon te maam Saliou Fall sëriñ Adama Gueye la ko tudde woon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ku jaxasoo woon ak sëriñ Adama Gueye la ba tax na biñ fekkente ci ëttub ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul lu bare bari ñoom ñaar defandoo nañ ko relation boobu nag taxoon na nag ñaari kër yi jaxasoo ba boo demee ci njabootu sëriñ Adama Gueye daa fa fekk sëti sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ soo demee ci njabootu sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ itam daa fa fekk sëti sëriñ Adama Gueye ndax ak jaxasoo guñ amoon nag ci biñ fekkante ci ëttub ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul te sëriñ Touba Xaadim Rasul itam boole na leen lu bare bari sëriñ Góora Badiane bokk itam ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul tudde woon na kii di sëriñ Adama Gueye doom ndax sëriñ Adama Badiane mi ngi fi woon te sëriñ Góora Badiane kii di sëriñ Adama Gueye la ko tudde woon yeneen mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul itam ñu ci bare bari amoon nañ ak jaxasoo ak kii di sëriñ Adama Gueye ndax passeef gum amoon ci yoon wi ak fonk nag gu ko sëriñ Touba Xaadim Rasul fonkoon nañu wax ne bépp mag bu mu fekkanteel ci ëttub ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul soppeb sëriñ Adama Gueye nga woon wala réem nga woon sëriñ Adama Gueye nag nekk nag ku am tawféex nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ñu mën caa ràññee ñu bare bari ci yoonu murid ginnaaw yàlla nag ci loxoy sëriñ Adama Gueye lañ jaar nag ba jaayante ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ñu mën cee ràññee rakkam sëriñ Cheikh Ma Babou Gueye ak kii di maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridina ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye bokk na itam ci ñi nga xam ne ni ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul wóolu woon na leen lool ba tax na ñaare su masaadi dem fenn dana ànd ak ñoom seede si rek mooy keroog bi ko Mamor Anta Sali Mbàkke yónnee nag ci dëkk boobu nag di Ndar Géej ci kii di sëriñ As Camara keroog sëriñ Touba Xaadim Rasul mbaabu la dem fekk fa sëriñ Adama Gueye di ko xamal ne Mamor Anta Sali Mbàkke damaa yónni Ndar te damaa bëgg nag ñu ànd ca yoon wa ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye bokk na ci ñi nga xam ni sëriñ Touba Xaadim Rasul summi na mbubbam jox ko moom itam mu summi mbubbam jox sëriñ Touba Xaadim Rasul kenn ku ne sol sa mbubbum moroom ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye bokk na itam ci ñi nga xam ne ni sëriñ Touba Xaadim Rasul bind na ci ñoom ngir di leen wax niñ war a doxale seenu murit ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye doomam sëriñ Modou Gueye Jama bokk na itam ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo njëkk a juddoo ci dëkk bu sell bii nag di Touba ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye bi yoonu murit di metti lépp fi la ko fekk ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye bi mu génnee àdduna ci atum 1897 rakkam ji sëriñ Cheikh Ma Babou Gueye moo bindoon lettre ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul boole ko kaamilu alxuraan boobee ñu doon yëgale ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul doon ko wax ne sa taalibe bu njëkk ba génn na àdduna di sëriñ Adama Gueye Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasul ci la dal alxuraanul karim ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye bi mu génnee àdduna bañ denc ko ci Mbàkke Kajoor ginnaaw bu sëriñ Touba Xaadim Rasul jógee ci géej ñëw na ba foofu mu tëdd ci Mbàkke Kajoor ñaanal ko ba tax na sax bis boobu nga xam ne ni ci la sëriñ Touba Xaadim Rasul demoon ba foofu mu tëdd ci armeer yi Mbàkke Kajoor yi doon ko ñaanal moom sëriñ Adama Gueye di ñeenti fan ci weeru korite sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke mi nekkoon xalifab sëriñ Touba Xaadim Rasul waxoon na njabootu sëriñ Adama Gueye gi ñu di ko màggal ba tey ci tawféexi sëriñ Adama Gueye ginnaaw bu sëriñ Touba Xaadim Rasul wootee nag lii di yoonu murit moom moo njëkk a jaayanteeg moom nekk itam nag murit bu dëggal tax na murit yu baree bari ci mag ñi daanañ ko roy ndax pastéefam ak nangoom sëriñ Adama Gueye nag mi ngi génn àdduna nag ci feebar bu ko tëral nag ci dëkk bii nga xam ne nii fa la doon muritoo itam gise fàkkam yaakaaroon di ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul di Mbàkke Kajoor ci bisub àllarba fukki fan ak juróom ci weer wi nag di weeru koor ci atum 1314 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak juróom ci weer wi nag di weeru koor ci atum 1314 ci gàddaay gi dëppoo muy mercredi 17 février 1897 mercredi 17 février 1897 ci dëkk boobu nag mu doon liggéeyale ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul di Mbàkke Kajoor maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru moo ko taxawu sëriñ Mbàkke Kajoor moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam nag ci armeer yi Mbàkke Kajoor yi booba nag kim yaakaaroon di ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul mi ngi ci tukki bi mu dëppoog nag bi sëriñ Touba Xaadim Rasul demee ci géej gi ba am at nag ak juróom-ñaari weer nag yu sëriñ Touba Xaadim Rasul nag def ci tukki bi tombeeg nag la taalibeem bu njëkk bii nag génn àdduna di sëriñ Adama Gueye moo tax soo delloo ci marché bi nga xam ne ni ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Baas moo ko defal sëriñ Adama Gueye mag ñuy wax nag jikkoy sëriñ Adama Gueye melokaanam ak liggéey nag bu mu doon def nag ci ron ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul ak taqoogum taqoo woon ak Xaadim Rasul ak itam dëkk boobu mu cosaanoo di mbaabu nam fa jógee ñu baree bari itam nag ci yoonu murit ginnaaw yàlla itam ci mbirum sëriñ Adama Gueye leen jaare nag ba ñëw ci yoon wi loolu itam nag kii di Ahmadou Baas itam mu ngi koy tudd ci marché bi mu defal kii di sëriñ Adama Gueye ndénkaane bu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaadim defoon itam ci sëriñ Adama Gueye loolu itam mu ngi koy junj itam ca marché bu yaatu daal la sëriñ
sëriñ Ahmadou Bass mi defal kii di sëriñ Adama Gueye ñu teewlu ko. awalu man amana bihi wa aslama Bamba ko wax Cheikh Adama di Sulama moo njëkk a jaayante ci yoonu Bamba njëkk a liggéey ngir yàlla ak yoneen ba moo njëkk a am ngërëm sagal na mbaabu moo yóbbu woon rakkam ja Cheikh ma baabu moo yóbbu woon Cheikh Ibra Fall Kamal ba mooy sant yong ba mooy ko xamutaal ba moo njëkk a rangoo daraja yi iraada def am muridu naara xarxaxaada xaasaa wa yaa aadamu yaa muridu Bamba ko wax Cheikh Adamay Majid ca assasine la jox sëriñ ba boppam Mbàkke Kajoor te daal di jël ab goppam laxas ndigam soobu di xëy ta tool ya di góor di bay ba xëy na jot ca yool ya te jëy sasin la faatu fii Mbàkke Kajoor ñu rob ko foofa Adama di génn góor. marché boobu nag ngeen doon teewlu nag mooy marché bi ko sëriñ Ahmadou Bass defal di bindkat itam moom la doon defal nag kii di sëriñ Adama Gueye nag di ñu wax moom mooy kan sëriñ Adama Gueye nag ay xalifaam nii la tëddee sëriñ Magueye Jama nekkoon ab taawam moo ko wuutu ci atum 1897 ba atum 1947 liñ tudde nag doomu sëriñ Adama Gueye yu góor yi nag jeex tàkk nag ci kaw suufa sët yi nag tàmbalee wuutu seen maam ja sët bi njëkk a wuutu maamam mooy sëriñ Abdou Samad Gueye ibnu sëriñ Magueye Jama ibnu sëriñ Adama Gueye moo nekk itam ñaareelu xalifa sëriñ Adama Gueye muy toog xalifa ci atum 1947 ba atum 1952 ñetteelu xalifa sëriñ Adama Gueye mooy sëriñ Basiiru Gueye Warkuuñ ibnu sëriñ Magueye Jama ibnu sëriñ Adama Gueye moo fi toog ci atum 1952 ba atum 1983 ñeenteelu xalifa sëriñ Adama Gueye mooy sëriñ Moodu Gueye Warkuuñ ibnu sëriñ Magueye Jama ibnu sëriñ Adama Gueye moo fi toog xalifa nag ci atum 1983 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu sëriñ Adama Gueye bii ndax saglakat ci njabootu sëriñ Adama Gueye ak mbooleem nag ñu mu séqal sëriñ Adama Gueye moo xam góor ak jigéen sëriñ Adama Gueye nag am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku ci li ñu tudde nag ak màggal ndax bis bii mu génn àdduna di fukki fan ak juróom ci weeru koor gi lii di njabootu sëriñ Adama Gueye danañ koy fàttaliku nag ci dëkk bee nag di njaareem ci teewaayu nag njabootu sëriñ Adama Gueye gi màggal gi ci màggalu bëccëg la saa bu dikkaatee ci at mi ñu fàttaliku seen maam jooju di sëriñ Adama Gueye ci li ñu tudde nag njàngum alxuraanul karim wàcceel ko ay kaamil ndax yool bi fekk ko foofu mu tëdd màggal ga itam sëtam bii nekkoon ñetteelu xalifaam di sëriñ Basiiru Gueye Warkuuñ itam moo ko taxawaloon am na beneen bis nag buñ koy fàttaliku nag ci Touba olom ga xalifaam bii nag di sëriñ Moodu Gueye Warkuuñ nag mooy ki koy amal bu njëkk nag sant sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke la woon ak waajuram woow nag di sëriñ Moodu Gueye Jama ginnaaw bu mu toogee nag toogaayub Cheikh Adama Gueye ak sëriñ Moodu Gueye Jama la ca dolli nag ci bis booba nag di ci fàttaliku waale nag maamam ja nag Cheikh Adama Gueye am na beneen bis itam nag bu ñuy fàttaliku kii di sëriñ Adama Gueye muy ñeenti fan ci weeru korité di bis bi nga xam ni ci la sëriñ Touba Xaadim Rasuul ñëwaatoon nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor doon seet si nag waajuram wa sëriñ Mbàkke Kajoor ci ñeenti fani korité yooyu nag jàlloon na nag ci barabub sëriñ Adama Gueye ba doon ko ñaanal ak itam nag di nemmeeku waale fa taalibeem bu njëkk ba tëdd bis boobu itam muy ñeenti fani korité gi njabootu sëriñ Adama Gueye itam ñu ngi koy fàttaliku ndax bis boobu kat ci la seen maam ja kam doon liggéeyal di Xaadim Rasuul ñëwaatoon nag fekk ko foofu mu tëdd ci armeer yi Mbàkke Kajoor yi doon ko ñaanal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke moo joxoon ndigal nag njabootu sëriñ Adama Gueye gi di leen wax na ñeenti fani korité sëriñ Touba Xaadim Rasuul fanaanoon na ko Mbàkke Kajoor te guddi googu nag jàlloon na ko ca barabu sëriñ Adama Gueye ba doon ko ñaanal loola itam nag tax na sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke joxoon njabootu sëriñ Adama Gueye ngir itam nag ñuy dundalaat bis boobu kon sëriñ Adama Gueye itam danañ ko fàttaliku ci ñeenti fani korité ci këram googu nag mu am ci Mbàkke Kajoor ak yeneen bis yoo xam ne ni nag njabootu sëriñ Adama Gueye ñu ngi koy fàttaliku nag di ca ñaanalaale seen maam jooju di sëriñ Adama Gueye ñuy ñaan ci njëkk a jaayante ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul di sëriñ Adama Gueye yàlla na suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem njaboot gi mu fi bàyyi te moo xam góor ak jigéen yàlla na ci suñ borom teg loxo te sàmm leen te aar leen lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ borom saafara